ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteefu sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim waa fédération Jamaatul Rahma Touba Daaru Xuddoos Kër Wele ñoo am mbégte di leen yëgal bis ba ñu baaxoo ñaanal way dawlu yi at mu jot ñu jàpp ko ren ajjuma fanweeri fan ak benn ci weeru mars 2023 ñaareeli ajjuma lay doon ci weeru koor gi ma ngay amee Touba Daaru Xuddoos Kër Wele bu ñu xëyee nag danañu jàng alquranul karim xasida istixfar salaatu ala nabi 14 heures danañu pause julli 15 heures la ñuy def cérémonie ba teg ca conférence bu mag ba danañu waxtaani diine ak ngor akuk taalibe ak lépp lu yéwénal dunduk jaamu yàlla rawati taalibe Sëriñ Touba waaye nag di ca ñaanal mboolem way dawlu ya di ñaan suñu borom dolli jàmm nag ci réew mi bu ñu sonee nag ñu daal di dog julli joxe bernde ya bu ñu noppee nag sant soññee ñaan dal di yëweeku bis boobu ñu ngi koy yëgal njabootu xaadimu rasul njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim kilifay diine yi kilifay aada yi jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ji jàmm yi di sàkku ci mboolem jullit yi lépp lu leen waay mën a jàppalee ci jàng alquranul karim istixfar ak salaatu ala nabi yéene yool ba way dawlu ya nga def ko foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew te dimbale leen ba ñu jot ci lim bi ngir dañu koy soññee mbooloo mi ak di ko dalale xelum ñi nga xam ne dañoo jaayante ngir bañ a fàtte way dawlu ya lépp lu waay man ci alquran xasida istighfar ak salaatu ala nabi nga jàng ko te fexe ba jot li lim bi kuréel gi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi jiital ca nag Serigne Fallou Galas Dieng jëwriñu commission communication 76 695 29 25 Baye Djili Diop jëwriñu commission culturelle 70 333 53 36 Serigne Cheikh Mbacké Ba président fédération Jamaatul Rahma Touba Kër Wele 76 382 01 03 Serigne Moustapha Diouf jëwriñ ja nekk Dakar 77 464 26 44 waa fédération Jamaatul Rahma Touba Daaru Xuddoos Kër Wele di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje ngir ñaanal mbooleem jullit yi dawlu ñu jàpp ko nag ñaareeli ajjuma lay doon ci weeru koor gi fanweeri fan ak benn ci weeru mars mi ngi amee nag Touba Daaru Xuddoos ñu di ci tàllal loxo nag jullit yi ak taalibe yi lépp lu leen waaye mën a jàppalee ci ay ñaan nga def ko te yónnee leen lim bi waaye ku mën a jàpp nag ca ndogu ya ak tàndarma ja ak suukar sa lu ca waay joxe ñu defal la ko ca ku faatu nekk fa barsàq yi jëloo ci sa yiw ko réew su koo fàtte ngir foofa xamoo lu fa xew diggante barsàq ak yow mal qiyaam sori na ba mel la dem na te weet xóot nay biram dafa sew kuy dund tey bàyyi xel dee dana sàkku ngërëm doo jàppe adduna lekk ak naan ba suur dina law ku jaamuwul sa borom sàggan ba dee ne jalañ bur yàlla daa digge te tey tëkku xar ba nu ñëw kuy dund day tuub di jaamu yàlla tëpp sunna ku faatu yóbbu ngërëm ba sàq dee su ko caw ku faatu ba doom ju lay ñaanal sa yiw wa du dog na bokk yi xarit ak soppe yi teg ko taxaw Jamaatul Rahma Touba Kër Wele jërëjëf seen taxawaay bi le daa war kuy jullit bëggu yiw na yàlla jéggal ña faatu dolli leen ni ngërëm tamay nu ak texe feek fan jëm te ndog du nu gaw la qualité fait la différence